wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bi di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéene kaay xëy doo tàmbale ko l'évidence yéene kaay dem ba ca kaw ga nag rawatina ñi nga xamante ni si ñoo de bay tiitaange dëgg moo leen dal dee dal ndax yéene kaay bi ne aar suñu moomeel la muy tiita nag moo di ab récolte boo xamante ni si du baax ndax am na si bëri foo xamante wër nañ fa nag waaye gerte ga nag des naa meññi loolee tax nag ñu jàpp ne fi ñu toll nii boo moytuwul nag nawet bi nag du naat lool ndax lañ doon séentu duñu ko mun a am yéenekaay bi xëy na koo fësal ci biir yéenekaay bi Bougane Gueye dañ la xëy dalal moom nag yëkkati nay kàddu moo ngay taqal nag Ousmane Sonko ndax jàpp ne Ousmane Sonko moo daal dee yàq nag deru Sénégal nag gannaaw bi nga xamante ne si Bougane dal naa jot nag note bi nga xamante ni notation Moody's daf ne koo fësal ne Sénégal koom-koom bi nag daanaka moo ngi tàmbalee nërméru boobee jamono nag ñu wax ci démarrage année scolaire nag 2024-2025 yéenekaay bi ne fintoon yi nag lu waay doon jaay léegi mu lamb njàng ma door na fintoon ni ki tey ji année scolaire 2024-2025 lu tolloo 4.120.409 apprenants yoo xamante ni tey ji nag daanu dem ci l'école yi waaye nag l'école yooyu am na si école yu bëri yoo xamante ni si noppay guñu de ndax ndoxu taataaya ñu nga fa nag jafe-jafe dëgg nag fintoon yi daanaka la ñuy wax ubbi tey jàng tey boo moytuwul du mën a nekk ci yenn si daara yooyu ndax nag nañu salfaañoo ak li nga xamante ni si moo yàq nag seenu pa l'école yooyu ba tax nag fintoon yi ñu war a jëlaat beneen i jéego ak yeneen matuwaay ngir fexe rek ba loolee ñu mën koo jagal laata école bi di gën a xóot élection législative yi nag tey la lépp di leer yéeni kaay bi ne leen de vérité ndax tey ji nag la ñuy xam ana yan candidat ñooy bokk ak ñu dul bokk ndax publier yi nga xamante ne si liste yi nga xamante ne si moom la yóbboon tey ji la ñuy publier nag ñi baax ak ñu baaxut yéeni kaay bi ne ñii daal d'office ñii dem deuxième tour lu mu si doon li nekk yéeni kaay bi ne tey la lépp di leer Macky Sall moo ngay copier maître Abdoulaye Wade gannaaw nag ba mu demee moom Macky Sall moomee njortos lañ ne moo ngi waaj ñu def le grand retour nag ngir jàkkaarloo ak ñi fi ne campagne ci élection législative yi nga xamante ne si ca la ñuy daal dee suubu Walfadjri yéeni kaay ne élection législative anticipée Macky Sall le grand retour démissionnaire ci poste envoyé spécial des 4P yéeni kaay bi ne la ko tax nag moo di élection yi nga xamante ni ci lañu dem foofu la bëgg a def naka ngir waaj ñot ci terrain bi ngir jëm ak ñi nga xamante ni si moom la ñu jàkkaarloo di Ousmane Sonko si biir yéeni kaay bi de mandat Amadou Diarra moo ngay woote nee nag na sénégalais yépp def vote sanction jëmale ko ci Ousmane Sonko déet waaye jaralu xew les échos yéeni kaay di ko feelu te naan Macky Sall naka fintoon yi naka bàyyi na lépp la mu jàppoon ngir jàkkaarloo ak Ousmane Sonko rôle envoyé spécial bu pacte de Paris yéeni kaay bi ne nag ndomba loolee nga xamante takkal noonu nañ ko Macky Sall daal nañ koy tekki ba mu set wecc de bëgg naa ñëw nag si réewum Sénégal ngir jàkkaarloo moom la tax kon ba enquête yéeni kaay ne Sonko Macky le duel naka fintoon yi dina am de jàkkaarloo bi dina am de ndax gannaaw attaque yi nga xamante ni Sonko mu ngi koy def Macky imité na nag li nga xamante ni si moo di 4P yi pare naka mbur soobu nag si xeex yi nga xamante ni moo ñeel nag législative yi meeting boo xamante ni si ñu ngi koy waajal niki 10 octobre foofee ca Paris reporté nañ ko waaye nag amul benn date boo xamante ni joxe nañ ko waaye Macky Sall moom dina recevoir ay responsable gannaaw bi nga xamante ni dina dellu si Dakar grande interrogation moom la yéenekaay bi xëy fësal ne ñu doon loolee moom est-ce que leer na Macky Sall dellu si waat si Dakar ngi rek amal élection législative yooyu Ousmane Sonko ndax dina mettre en œuvre les menaces ak poursuites judiciaires yi nga xamante ni si moom la ñu waxoon ne danañ ko teg ci kaw Macky Sall le point actu ne leen lu mu si doon ne nag Macky Sall lancé na amorcé na nag li nga xamante ni si moo di gatsa contre Ousmane Sonko sauf retournement de situation bu dee amul leneen lu soppeeku Macky Sall ak Karim nag vont battre campagne ensemble pour les législatives nganima ki fi nekkoon président moom président dal dinaa jógee ci 4P gannaaw nag 9 octobre bi nga xamante ni si fal nañ ko son meeting de Paris réservé à la diaspora yéenekaay bi ne loolee amatul yéenekaay bi ne turbine leneen lu munte am nag diggante sàmm sa kàddu ak Pastef yéenekaay bi ne moom joote dëgg dina am jàmmaarloo dina am ndax fi ñu tooni gaay nag kenn du may sa morom dara taxawu Sénégal yéenekaay bi ne fi ñu tooni moom ci veille dëgg la nal leen ne yéenekaay bi ne élection législative yi xeeñ na neex xeeñ na tàng ndax diggante ñaar ñooñu faaw jàmmaarloo am Macky Sall moomee dal dee yëkkati kàddu jaarale ko ci ab communiqué boo xamante ni waa APR dañ di koy bind Macky Sall la mu xam moo di naka Ousmane Sonko daay wax ci loo xamante ni si ay accusation la te amul si benn preuve gannaaw naka bi nga xamante ni fësal na chiffre yi ñeel nag wàllum koom-koom te nag nee na gouvernement bi fi nekkoon dañ ko dal dee labajee ndax nit ñi ba dem seen yoon waaye nag lépp nee na daanu ko lijjanti Le Quotidien yéenekaay nag xëy na ba tey fësalaat Macky Sall moomee nag yéenekaay bi la mu ca xamale moo di nag daanaka booy xool sale temps pour le pouvoir ndax dëgg boo moytu nag dina weex si ñoom xat de ndax am na si duel boo xamante ne diggante Sonko ak Amadou Ba dina am de tête de liste taxaw wàllu l'ex-président nag yéenekaay bi ne dina def retour sans protocole yéenekaay bi ne fi mu toll nii nag gaa ñi waajal lépp te xam ne lépp a mun a am nañu dikkaat naka ci jéey ji nga xamante ni moo am foofee ca Kër Massar ak foofu biee yi nga xamante ni si toll na ci 1 milliard yoo xamante ni si teg nañ ko loxo foofee ca Kër Massar yéenekaay bi ne benn agent Sen'Eau ak ñamu àndal defoon jëf ju ñaaw boobee tey ji lañ leen di defeere cay yàlla ak foofu biee Sénégal fu ñu jëm mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg